أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة التي خلق في كبير ولم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نيجي سانتار يالا بن يون دي ñew rek di def تعليق di arab di wax تعليق wala commentaire ci émission bi nga xamanteni amon na DTV ñu dalaloon sunu sëriñ muy Mawlana Sang Barham Ndiaye nekk loo xamante ni xëy na buñ sañoon lii yëpp du ci am ndaxte yaakaar naa émission bi jàll na te yàlla def na xëy na bu dee ko doon laaj yàlla rek moo ko taxoon a jóg laaj yi xamee ne si bu dee na dafa am leneen lu si laxus woon nag ñun moom alaakulaal am nañu jot bu rafet ne ñun luñ gëm rek mooy xëy na aji laaj bi da doon laaj pour xam waaye li ñuy wax foofu itam mooy Cheikh Ahmad Tidiane bi tey jaamu yàlla boobu maanaam émission yoo xamante ni mbiru diine la te ñëpp a koy xool boo waxee ne yow sa thème bi tasawuf la da ngay woo benn borom xam-xam pour mu waxtaan ak yow si tasawuf nga ne da ngay woo ñeneen sa mawdon da nga ko war a sàmm sa mawdon bi sa thème bi boo nee ba woote ne lii laa bëgg ñu waxtaan ba pare ni nga waxee yow da nga ne waa ji dafa dégg nga dalal Sang Ndiaye mu wax ne dafa bëgg a ñëw bokk waa ji nag jël na yeneen audio di wane ne li nga wax amul moom yaa ko woo en tout cas yéen a xam muy noonu mais lu wëkk wër rek mooy lu gënoon ak yow ni ñu la miinee si télé yeeg yooyu bu la kenn dugal si yenn xeex yeeg yenn détails yi yow sa yoon nekku si yow nekkal maanaam kun mawdu'i yéen nekkal koo xam ne da ngay man dégg nga sa liggéey bul nangu lu ko yàq Mawlana Sang Barham Ndiaye xam naa ne booy bi lay wax sax booy cubb yow da nga xamul rek ñooy tuuti nga si jéem a gàddoo Sang Ndiaye Sang Ndiaye ñaata borom xam-xam ko topp te ku nekk balaa ngay ñëw di sujjóot ci moom da ngaa laaj ba gàtt doo ko sujjóot kon yow tuuti nga ci gàddoo ko te sax man li ma gis mooy dégg naa nga ne ñetti laaj laa am yoo xam ne dama koy laaj su ko tontoo rek ma bokk si njabootam yow bokk gi ngay bokk ci adara Sang Ndiaye ñun lu mu ñu yokk ñàkk see bokk lu mu ñu wàññi yow yaay siy bokk jëriñu ba faw texe ba faw ñàkk see bokk texee di ba faw barke baa ngi billahi laa ilaaha illa huwa kon booy cubbu dalal ñetti laaj yi ngay laaj nag fàttali ko loolu ma ñetti laaj yi yëwoon doon laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yëwoon yi seen colaay la loolu du lu ñuul ak ñu bëgg lu ñuul yonent bi ak a bëgg lu weex gars yi xool leen démbay tey de te ñetti laaj yooyu insha allah naa la ko indil ba léegi la gars yi laajoon yow loolu nga laaj gars yi lu ñu laajoon Zul Qarnayn borom ñaari xarni yi ak kan asaabul kahfi ak lan mooy ruu yonent bi tontu ñaari bàyyi benn dem bay tay la gaay sëñ cubbu wala boobu booy cubbu yow ne nga ñett ngay laaj sa ñett yooyu mooy ñetti démb ya te yonent bi bañ ko laajee ñette bi daf ne dam leen ba suba ngeen ñëw ma tontu te ba gaa yi ñëw tontu te yow tey Sang Ndiaye moom da nga koo laaj mu tontu la si tàng-tàng yow kay nim la tontoo moo la neexul te yow sax xam naa lawal ak sànni bi nga yor ñun am neen lawal téere yaa ngi nii am neen lawal am saani am saalis am rabia dasuuxi yaakaar naa charge dar dir yaa ngi koy dégg ñun boobu am nañ te yàlla def na ñi xam ne ñun yëpp xam nañ ko jàngi dem Sang Ndiaye la bi ñu ba ngay toog jommal gi ñu jommal si lii wax ci si luñ xamul moo tax ñu mujj booti si ginnaawam yow nag da nga nekk koo xamante ni yow bëggoo xam-xam même yowóot yi démb yi mooy tey rek yowóot yi bañ laajee yonent bi tontu leen ba léegi taxu ñuy ñëwal ma xamal loolu yow nag tontu leen la say ñaar benn ba yaa sob laal ko yàlla itam tontu na asaabul kahfi ak Zul Qarnayni yas'alunaka ani ruuh qul ruuhu lan nu si wax qul ruuhu min amri rabbi wa maa utiitum min ilmin illaa qaliila boobu moom da ko bàyyi mooy beneen bi nga xamante ni yaa si jiitu sang bi bëggoon mu njëkkee ko te njëkkee wu te yow sax xumsaa bi xam naa ne moo gën a doon sa problème xumsaa am na masala yi gën a xóot yu nekk ci dar biir dama nga liiraat maanaam xumsaa bi fekkoon ne awra jigéenam bi mooy dox mu dem sëy bi ba jot ëmb benn doom ñaari doom awra góoram bi gën a dëgër léegi fonctionné ba léegi ba ilmil léegi bu ko neexee takkee jabar xam na léegi bu takkee jabar nag am doomi biir am doomi ndikki ñooñu nan lañ koy doon de boobu xam naa ne boobu xamoo ko te yooyu am te lii sax lu ñuy wax ay détails yu ñuy wax la rek waaye man gëm naa ne amut léegi yow dafa mel ni fi nga laajee sëriñ bi
mu tontu la bëggee woon noonu mun la tontoo xam naa moo la arrangé wul yow bëggee woo ko noonu dafa mel ni rek jàngalekat bu joxoon benn élève am équation mu war a jaar ci résultat yi pour tontu bi maanaam misaal tey nga ne 24 plus 21 élève bi buur rek ñëwoon na la 45 nga ne ko non trouvé woo ko déedéet trouvé na ko yow ni nga bëggoon mu jaar la jaar da nga bëggoon mu def résolution bi tere ko jël 2 plus 2 muy 4 jël 4 plus 1 muy 5 mu boole ko muy 45 Sanga Ndiaye nag loolu la defalu te yow da nga ko waroon a wax ko nii laa bëgg nga tontoo ma yàlla moom li mu wax daf ne rek liiri jaali nasibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna wa li nisaa'i nasibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna yàlla nee na góor ñi am nañ droit am cër donnu si li seen waajur yi bàyyi wala seen way jegeñaal yi jigéen yi dem am na cër donnu si li seen waajur yi bàyyi wala seen jegeñaal yi lii alxuraan ko yaxal alxuraan boolu fi leneen nag góor a jigéen a lox yàlla na yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa ñu yéen nit ñi ñoo leen bind góor a jigéen léegi dañu bëgg a indi benn min zakarin wa unsaa cubb booy cubb wax ci wax unsaa ko kanaa boobu wa maa xalaqa zakara wal unsaa dañ ci bëgg a indi benn ñaar la yàlla tëral te yow sa unsaa boobu nga yor xaw ma kenn la si nag xaw ma foo ko jëlee boo demoon moom bëgg a doon comme ñaari groupe la yàlla teg groupe góor ak groupe jigéen Sanga Ndiaye nee na lii la yàlla yaxal te lii la yonent wax man su ma la laaj woon xam naa doo ko indi hadis wala aaya bu yàlla waxee ne ngóonu ngaana dana doom billaahi la si laa ilaaha waxuma la faydu waxuma la tarikat yi waaye boo ko wane woon ma bàyyi diine islam te amul yàlla lii la di góor a ngi nii jigéen ñi nii léegi nag yow nga ne xunsaa si la bokk xunsaa bi boo dee ba mu bëgg a doon dañuy xool ban cër mooy fonctionné ndax cëru góoram bi mooy moom lay tuuree ndox mooy fonctionné ñu ne ko kaay bokk si góor ñi bu jigéen ñi la ñu ne ko kaay bokk si jigéen ñi dégg nga wax bu dee ñaar yi ñu xool forme bi mu yor forme góore la wala forme jigéen am na ay ween mu nga yoree comme forme jigéen yaa ma gën a xam ñu ne ko kaay si jigéen ñi am na sikki ñu yor forme góor jël kaay si góor moo tax xalil bi lay indi ba mu mujjee indi loolu yëpp muy gis mbërëg wala mu gis man ni wala yooyu daf na falaa iskaala lënt du mos a am fi xunsa boo bëggee xóotal nag bëgg koo daane bu la neexee nga nekk bi di wax di xóotal dégg naa benn dof boo xamante ne mu ngi fii saalum suñ côté di si jéem a sonal boppam yow xamoo dara xunsa du donn bu demee bay donn benn mu nekk góor wala mu nekk jigéen Sanga Ndiaye sadax tax munoo ko daan léegi nag démb yahud yi ñoom de bañ laajee yonent bi def na leen bàyyi leen ba suba ma tontu leen pourtant loolu bu ko Sanga Ndiaye waxoon biñ ko laajee bu ko neexoon mu ne la bàyyi ba beneen plateau ma tontu la bu ko waxoon na nga am loo waxat xam naa nga am ne kii moom du xalifa yàlla kanaa yonent bi du xalifa yàlla moom mu ne bàyyi leen ba suba léegi looy wax si loolu te suba sax ba gaa yi ñëwee yonent bi tontu ñu bëri ci leen wéccee ko kon yow taal bi dem dawal ndànk mbaa doo am problème pourtant lii leer na ni yéen doo am ndànk lan la du fi xew fii dara xewut bi fii dara fi xewut yahud yi laa wax bañ laa yee yonent bi tontu si tànk-tànk bi te Sanga Ndiaye dafa tontu si tànk-tànk bi te wax naa la yahud yi li ñu gënoon bëgg mooy yére bu ñuul booy bi lu mu sol yére bu ñuul yonent bi li mu gënoon bëgg yére bu weex Sanga Ndiaye lu mu sol kon de may tey yahud yi lu ñu laajoon yonent bi ñetti laaj booy bi lu mu laaj yonent bi kon est-ce que démb du tey est-ce que démb du tey gars yi léegi yonent bi toog na fukki fan ak juróom mënut a tontu ba yéeg si montagne yi bëgg a xaru Jibril naan ko bul xaru yaay yonent yàlla waaye léegi loolu yëpp Sanga Ndiaye leeral la nañu ko ndaxte ruu bi ko laaj dafa war a def dëwrum xadaraatam génn asaabul kahfi saara kahfan lil baraaya ko obligé watu jaani dafa war a am dëwru xadaraatam génn Zul Qarnayni bàyyi ne rumtu la si xad naa la Zul Qarnayni borom ñaari xarnu yi kon kooku itam dafa war a am dara xadaraat boo boolee xadaraat bu boobu xadaraat bi la xadaraat xew ñii bu génnee war a muy 15 yonent bi dafa taxaw tontu Sanga Ndiaye léegi de te itam maa ngi koy dégg muy naan war na xam li si xel yeeg nangam Cheikh Tidiane daf ne fa kullu haa'ulaa'i al-maxluuqaat laa yaqa'u bi fikrihim shay'un illaa bi idni saahibil waqti aani bii al-qutb mu ne lépp xamal ne wala mbindeef yii laa yaqa'u bi fikrihim dara du tàbbi seen xel shay'un dara illaa bi idni saahibil waqti lu si ndigalu borom jamono fadlan an jawaarihim waxuma laa nag luy xew seen cëy
léegi nag bu doon moom la war na xam ni si Cheikh Khalil la nangam man yonent yàlla Muhammad ba mu jógee Màkka ñëw Medina mu ngi jógee bi waa dina xayri si zaren ay nda baytikal muharram ñëw Medina mun a war a fekk gars yi di baykat am ay tàndarma fekk gars yi di greffé tàndarma greffé moom la waaju hadis bi mu wax dana yonent yàlla Muhammad ñëw na Medina ba mu ñëwee Medina wa yëpp biruuna wala yëpp buruuna loo si wax baax yëpp biruuna nax la wala yëpp buruuna nax la mu fekk leen gars yi di greffé ay tàndarma mu ne leen maasa tas no ñu ne ko ñu de kur naa nasma'u fil jaahiliyya ñun nii leen ko doon defee jamono jaahiliyya ba léegi yonent bi ne leen la'allakum amaana yéen law taraktumuuhu bu ngeen ko bàyyoon nii saa ngeen greffé tàndarma yi la kaana xayran mooy gën de xoolal yonent bi ba mu leen waxee loolu ba pare at moom waa Medina kenn greffé wu seen tàndarma yi at moom Medina kenn amul tàndarma yonent bi gars yi moo ne ko yow de mu ne moom lu tax tàndarma yi amuñu ko tàndarma yaa ñu waxoon buñ greffé moo tax mu ne man nag lépp lu leen wax mu jógee ci yàlla dëgg la sa nga jaay itam lu mu la wax mu jógee ci fi yàlla bi loolu mooy xam-xam yeneen ne ne avant mbiru saa yi xaw ma ci lu bëri mais sa nga jaay waxut loolu sax yeneen dañu lay tontu dara ndaxte comme ça du doon bu doonee rek day nekk góor wala mu nekk jigéen te loolu sa nga jaay wax la mooy téere yow ëppoo xam-xam yàlla lu tax yàlla noppi si comme ça xam ne na am lu tax yonent bi noppi si xam ne na am masala bi si jamono si na Aliou rek leen ko commencé la ko Aliou tontu te Aliou ba mu koy tontu itam daf ko def góor léegi yow lan mooy sa problème si lu sa yaay tontu gis naa la ngeen di ko kalaala wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imraa fa lahu axun aw uxtun fa li kulli waahidin minhumaa sudus yow boobu nga bëggoon sànni mi njëkkee wa in kaanu akthara min zaalika nag fahum shurakaa'u fi sudus boobu la sa yaay tontu fahum shurakaa'u fi sudus ñoom ñëpp sudus leen di jox mooy ay doomi ndey yu bëri ak benn doomi ndey. benn doomi ndey waaye dee na bàyyi ko kooku sudus lay jël ay doomi ndey yu bëri sudus ba leen la ñu jox séddoo sa nga yaay boobu la jël yow nag ngay njëkkalaate bëgg mu tontu sudus ba moo tax nga naan ko damaa juum li la juum loo sax xamoo boo si yemee rek mu doy yow xamoo lu la dal sax te yow doon danse bi nga def xamoo ko sa nga yaay tontu na la bee xunsaa bi tontu na la foofu shurakaa'u fi sudus doom da yow bëggoon mu njëkkee boobu bi nga bëggoon mu njëkkee ko léegi nag loolu mooy tolloog asaabul kahfi mooy foofu shurakaa'u fi sudus ñu bëri leen ma asaabul kahfi pour wan la rek nit ñëpp xam ne yow yaa yëxootu démb ba dégg nga comme ça mooy ñaari set mooy Zul Qarnayni borom ñaari mooy ñaari set boobu tontu neen la benn bi des fa li kulli waahidin minhumaa sudus mooy yas'aluunaka ani ruuh quli ruuhu min amri rabbii boobu moom tontu wuñ la ko ndax yaa njëkkalante sax ba dugg si boobu moom yow la nga yore ko yaa njëkkalante kon ñetti laaj yi démb ya moo def si at gaa yi leen bàyyi xel loolu Zul Qarnayni mooy xumsaa bi borom ñaari set asaabul kahfi mooy buñ demee bu doomi ndey bi ñu matee ñett asaabul kahfi boobu dégg nga wax ji ruuba mooy bu dee benn la kon démbay tey kon yonent Yàlla Muhammad laaj leen ko mu ngi noonu fukki fan ak juróom da ko tontu yonent Yàlla Muhammad bu dee si da nga ne borom xut bu lan moo tax dafa war a xam lu nekk ci xel yi loolu boo ko jàppee da nga daanu ndax yonent bi dem na Xaybar ñu posone ko mu jàpp pooj bi màtt ba la jot a dugg moo ko rey pooj bi naan ko dem maa toog kanaa yow li nga waroon waxee lu tax yonent bi xamutoon ne dañ koo toog kon yow est-ce que sax sa ñoom ci yonent bi moo tax li ngeen jàpp yéen si borom jamono loolu moo leen di xalaat moo tax Braham Diop yàlla yàlla yërëm ko ku baax la leeral na lu bëri li ñu naan wax ay bàyyi tam demee siin dafa dóor bopp Braham Diop bi muy yàq chinois mu ne man de man fekkee man nii laa ànd maa ànd doon bàyyi man loolu gisuma ko kese loo ko def léeg-léeg li ngeen jàpp affaire du noonu ay bàyyi dara wax anglais dana wax bàyyi arabe rek la wax arabe ak olof la bàyyi daan wax bàyyi leen seen dof lii li ngeen jàpp du noonu Sanga Ndiaye kay day xam ne si xel man université am na conférence bu fa amoon booy bi poste fii la dëkk man xam naa muy laaj Sanga Ndiaye ba mu def benn laaj mu bëgg koo laaj gars yi perturbé ko mu téye ko Sanga Ndiaye mu ne ma Abdou Thiam ma ne mu ne ma booy bi li ma bëggoon a laaj mu ne booy bu dee yaay xalifa yàlla suma ruu gi yëgul la loolu la ma bëggoon a laaj ma téye ko mënu ma ko wax ñëw ba fii benn daayira am fii Kër Ali benn dëkk bu nekk fii ci Gambie mooy fi ma yore jumaa di ko jiite daayira bu ma amee booy bi jël micro wax ne am na ku nekk Dakar ma nga xalifa yàlla kooku bëggoon naa ko laaj nangam dama ko bëggoon a laaj benn laaj ñu tere ma ko laaj artiste moo ma ko nettali
Aris Touré sigarkat moom moo demoon moom xamutoon ne man Sang Njaay wax na ma lii Aris mu ne ma waa ji nee na moom li mu bëggoon a laaj sang bu dee yaa xalifa yàlla su ma ruugi yëgul la ba mu ko waxee dama suuf nag nii la mu ko sang joxe woon loolu am na te yeneen bi mu ngi noonu wax na gars yi bu leen gërëf mu tàngal waxee amul loolu mu doon Sang Njaay la xataa saa bi Sang Njaay bàyyi sëñ bi Touré électricien la si àdra mos nañu dem benn voyage benn na bàyyi xaw ma fi jógoon Sang Njaay oto bi bu mu dem bàyyi sëñ na ko wan ko na ko maa la gën a man xam naa oto yooyu comme si wàllu nit lay waxee rek jaamu yàlla bu baax la ne oto bi war na mun a dem sang bi ne ko oto bi bu yeggee fi ñu jëm ma kaara la oto bi du dem biñ départ ba ñu romb jëm ñaari la seen oto ba yàq oto bu fan ak yeneen yoo xam ne détails yi mun naa wax Sang Njaay bul sikki sàkk si moom boo amee problème rek ñëwal ñu dimbali la mais démb li nga bëri nga looy réyal démb bu doon tey def bàyyi ngay wax téere baa ngi nii Jawahara Saayil si wàllu xutbaan yi gi dégg naa nga nekk si am na bité yi te mu ngi lay jàppale bité yi yal na yàlla yërëm ko bàyyi dañ koo laaj fii si lettre Munir Top si risala saamina wala inshur min al fatawa si lettre 28e lettre si fatawa yi kan moo ko yónnee Munir Top moo la yónnee ay laaj yal na yàlla yërëm ko ku baax magum taalibe la laaj bàyyi ba si laaju juróom-ñetteel bi te moo tëj risala bi daf ko laaj si jëmmi xutbi yi xutbu nee na day am ay jëmm yu bëri moo tax Cheikh Tidiane 4 mai bi ñu koy jot ñu ne xaaral ko la ko jotee te boobu mu ngi faas ñu ne kon dafa wàcc ci benn jëmm si jëmm xutbu yi pour wan la Sang Njaay leeral na leen xutbu bi laay la gëmu leen ko man damay ñëw indi leen waxi bàyyi passe bàyyi bi nii 134 te bu ngeen wéddee bàyyi de 134 téere bàyyi la Jawahara Saayil gis ngeen pour rek mu leer nga xam ne Sang Njaay du seen morom ba muy tontu bàyyi def ne al luy mbir tey mbir laa axlamu xawma shay an dara li xutbaan yi ci wàllu xutbaan yi bu doon laaj nit mun a xawma rek nga ne du waaja kon bàyyi fii dinaa la delloo fi ne la kon bàyyi du waaja bo bàyyi di laaj ni ko xutbaan yi mun a am lii mbir de mbir laa axlamu xawma shay an dara li xutbaan yi ci xutbaan yi fii wax bàyyi la ñun jàng neen arab ah bàyyi teg ci mu ne wala wax alimtu minha shay an su ma xamoon ci xutbaan yi dara taqdiran si nattale tuqtaw raqbat yi dañuy dagg sama loos waxi bàyyi la wala aqulu kon du ma si wax dara déglu de li lay wan na la xutbaan yi mooy wilaaya bàyyi na wala lakin lu fi nekk umurul wilaayati mbiru wilaaya naataqidu danañu fas sidqaha dëgg la wilaaya dëgg la loolu lu waral bàyyi xamul tontuwul si wilaaya xutbaan yi loolu ñun mun nañ ko lay lu tax kullu unaasin qaarabu qayda fahlim wa nahnu fakarna xayruhu wa saali gis nga mësëg yi borom sifa moom la xew sifa rek nga xam borom ismu la xew ismu rek la am doon rek xamul loolu sax xam naa borom saatu la xew saatu rek xam kenn rek mooy xam wala machaari bi qad alima kullu unaasin masrabahum waa nu boobu ñoom seen naan waay leen xam waa wilaaya seen naan waay waa ji ba seen naan waay dégg nga wax te loolu mooy fukki giir ak ñaaree ànd nag Moussa loolu moom mooy war a ñu ne qad alima kullu unaasin masrabahum giir yooyu ku nekk xam na naan waayam te fukki giir ak ñaari mooy dawaay yi léegi nag kenn rek mooy ki nga xam ne moom mooy war a si dawaay yi xam lépp mooy insaanul kaamil bi Cheikh Tidiane waxoon taxataa jëm ñu xam dawaay yi yow li may xam naa mu mel ni lépp si yow xamoo si dara pour rek ngeen ragal yàlla wilaaya bàyyi nee na xutbaan ya laay wax ne xaw ma si dara jëm ba mu yàgg mu ne waaye nag mbiru wilaaya kon loo ciy déggee xutbaan ya fan la wilaaya la te wilaaya du kooku moom Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi ma xam du wilaaya li leen Sang Njaay wax yéen ay bébé ngeen xamu leen lu xew ah bàyyi ba mu waxee mat la bi an akoona xutban faridan lil baraaya waaye nag xayra xaasa achimu maa ngi séntu si yàlla bi xayra xaasa leneen lu dul lii te bàyyi la muy séntu mu ëpp doole lim Sang Njaay wax leen ko fi mu feeñee ko kër Cheikh Tidiane waaye nag li waral muy wax loolu xoolal waxi bàyyi na woon wa natahabbatu bi zalika dana jaamu yàlla si loolu i'tiqaadan ci pas-pas wala nafasu duñ gëstu nag xan kayfiyatiha si mbiru wilaaya daara xut boog yooyu si ñoon nekk si kon boo na bàyyi xut bu la gay bàyyi ne fa jaww bi fa yaafin fil maarif lan turam waqat xasural ak taaban darki chew yaay ñi mu leen si Sang Njaay mu jàngal leen fëydu bi fëydu bi xamu leen si dara ngeen si xamul kon Sang Njaay sadaxta wax leen ko Sang Njaay sadax waaw Sang Njaay lim tontu noonu la su ko defee nag yaakaar naa point yooyu woon bu amee